salaamaaleykum mbokki Tivaouane salaamaaleykum mbokki département de Tivaouane yëpp indil naa leen ndox mu sell muy Jofa man nag li ma bëgg ci Jofa mooy seetlu naa ko diagnostiqué naa ko mais xam naa ne ndox la mu mucc ayib moo xamante ni dafa baax ci wér-gi-yaram non seulement cellite gi ñu ko liggéey war naa mën a tax incha allahu rabbi képp kuy doomu Tivaouane ngay naan Jofa bii nga xamante ni dafa ñëw fii ci dëkk bi nekk fii Kër Matar ci yoon bi jëm garage kon mbokk yi maa ngi ñaan képp koo xamante ni rek doomu Tivaouane nga wala ngay nit ku baax bépp ndox booy naanati nga jënd Jofa ndax nag doomu Tivaouane yi ñoo ko créé muy ndox mu sell ñu indil ko ñi nga xamante ni ñooy waa Tivaouane di ko indil aussi waa département de Tivaouane di ko indil Sénégal gi yëpp képp koo xamante ni rek bëgg ngaa naan ndox mu sell na nga naan ndox mi nga xamante ni moom la ñuy wax Jofa boo ko bëggee am numéro yaa ngi noonu ci kaw mën nga xool numéro yi nga woote ci boo wootee ci numéro yi dinañ la ko indil man daal li ma bëgg man daal Hadj Mbengue Diop xool naa ko xoolaat ko xam ne ndox mu baax la ndox mu baax ci wér-gi-yaram la mu indil ko waa Tivaouane bu ma sañoon gàmmu Tivaouane kenn du fi naan benn butéelu ndox bu dul Jofa te ci programme boobu laa nekk incha allahu rabbi soxna Jéye gi nii mooy ki nga xam moo fi nekk comme gérante nekk fekk nga xamante ni Dame Ndour sama xarit nga xamante ni distribution bi moo koy def soxna maa ngi lay ziar. El Hadj maa ngi lay dellu. loo wax ci Jofa. Jofa ndox mu sell te neex macha allah ñu indil ko waa doomu Tivaouane moo koy defar. indil ko waa Tivaouane fii comme ni nga ko waxee rek suñ sañoon ci gàmmu gi képp koy naan rek ndoxu Jofa rek ngay naan macha allah set na sell na. Jofa Dame loo wax. waaw El Hadj ñu ngi lay ziar bu baax di la wax ni la Jofa eau minérale naturelle la boo xamante ni wax dëgg yàlla leen rek ma jaaxal ci Jofa ku ko ñamul moo ma jaaxal parce que eau Jofa doon na ndox boo xamante ni wér-gi-yaram moo ci gën eau Jofa doon na ndox boo xamante ni képp ku koy naan jàmm rek ngay gis yow. naanal Jofa nga xool loo yëg El Hadj loo yëg damaa bëgg nga wax ma loo yëg. beneen affaire